ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag ñeneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame ñun ñii nag liñ nekk ñoo tax ñu tabax àjjana ne yàlla dëggalee digam ñële yal na ko dëggal ci suñ jox gëm naa ne sax dina ko dëggal ndax wax na te du fen yéen salaa nekk na te du fen ulamaa warasatul anbiyaa duñ fen mënuñ lu gëm lii ñu wax yoomi noonu yi ngeen wax yëpp gëm rek lañu wax ñun yoomi noonu bi la xëy bi bokk nañ yuqiimuuna salaata bokk nañ yuutuuna zakaata bokk nañ yuqiimuuna salaata bokk nañ yajtanibuuna al-kabaa'ir bokk nañ fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin kon falaa budda bokk nañ bi fadlillaahi wa juudihi wa karamihi wa ridaahu ñu wax nag ne gannaaw nii lañ def ba nga waxee woon léegi ñu daan leen bu ñuy julli si nañ jaaree yoon wii wàññeeku wala xeefar yi ci yoon yi seen xol de dog luñ ci man xeefar yi ci yoon wala seen xol de dog luñ ci man nañ ñu doon naqare la ñu fayu ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag ñeneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame